Chu Ditwirr laa leen isil si menu bi tey raxas naa suma jën bi ba pare soo maa ngi nii léegi maa ngi def limon suma jën bi gis ngeen maa ngi ko def like all over jën bi maa ngi bës limon bi yépp limon ko bi mu saf nga gis jën bi mun a am limon bi maa ngi nii di ko riib léegi nii si jën bi maa ngi def limon bi si jën bi dugal ko yépp fu nekk parce que jën dafa sëcca dafa war a set maa ngi ni jël beneen jën bi di fa def limon bi di ko sooca ak limon bi jën bi mu ngi nii maa ngi bës limon bi si jën bi waaw pour limon bi mun a saf si jën bi maa ngi ni léegi sooti naa ndox si jën bi maa ngi ko raxas ko ba mu set pare raxas tooga bi mu ngi nii maa ngi ko raxas di ko génne si ndoxi limon bi maa ngi génne yépp di setal jën bi maa ngi raxasaat jën bi raxas ko ba mu set maa ngi bàyyi limon bi nag si ndox bi pour mu mun a saf bi tey maa ngi nii maa ngi raxas bopp jën bi nga jën dafa sëcca raxas ko ba mu set génne yépp yu fa nekk yu tilimi gis ngeen ndox bi nu mu tilimi maa ngi raxas suma jën bi maa ngi nii suma légumes yi maa ngi koo teg wan leen yépp lu maa def suma sauce bi mu ngi nii am suma ñaambi bi yépp maa ngi léegi di xooli suma soble bi suma ko xoolee ma def ko si bool bu set bi suma xoolee soble bi ma def ko si bool bi am suma supame am suma batanse suma big pepper bi suma tomato bi ak suma kaani bi ak suma ñaambi bi maa ngi ni xooli naa suma jambo bi suma spring onion bi maa ngi ko toggat si chopping board bi toggat ko togg yu sew waaw toggat naa yépp waaw maa ngi nii dog suma soble bi maa ngi ko fresh into small pieces waaw toggat yépp te soo paree ma def ko si bool tamit maa ngi nii léegi maa ngi blend suma big pepper bi suma spring onion ak suma kaani bi yépp lay dugal si blender bi si pot ma blend ko maa ngi dugal suma kaani bi suma green pepper si yépp lay dugal ma blend ko waaw yooyu suma légumes yi la ak suma tomate doom bi benn tomate doom laa def but if you want you can put as much as you want si sauce bi nga gis su dee da nga bëgg mu nekk into like thick consistency baax na mu ngi nii maa ngi ko dogat si blender bi waaw léegi maa ngi ko ñëw blend nag suma pare maa ngi ni ma leen naa woon yépp lu ma prepare suma jën bi suma soble bi yi ma blend ak suma légumes yi yépp blend naa suma kaani bi pare soo lii suma diwlin bi la dama njëkk a fry suma jën bi waaye soo leen bëggee yéen mën leen naa fry ngeen ñu lug seen jën bi maa ngi fry jën bi si diwlin bu tànga waaye ko jox time bim brown daal diwlin bi su tàngee mi naa fry si jën bi diwlin bi mu ngi tànga nag maa ngi ni dañoo toon suma jën bi ko toon around soo naa toon ngeen def nanka nga gis jën bi bañ a tas si sauce bi maa ngi toon jën bi waaw gis nga nu mu nice si jën baa ngi brown mu ngi nice maa ngi toon beneen jën bi gis nga suma jën bi nu mu nice si mu ngi nice bàyyi ko beneen side bi mu brown tamit waaw jox ko time nanka rek gisuloo maa ngi génne léegi jën bi nga num brown yi mu ngi nice nanka rek jën bi bañ a tas benn maa ngi génne laas jën bi waaw génne naa ko soo léegi dama génne diwlin bi separate maa ngi sotti suma diwtiir bi waaw soo suma diwtiir bi dama ko jox time waaw ma jox ko time pour mu tànga maa ngi sotti suma soble bi léegi suma liñoŋ bi si sugeer bi sotti naa suma soble bi yépp
man ko jox mix ma mix ko waaw nanka rek mix ko mix nanka then ma ñu def suma tomate lu hatti bi tomato paste ma yëngal ko di ko mix ko ba yëpp dem ci sugeer bi ko mix yëpp pour mun a blend ak soble bi ci sugeer bi waaw nanka ko mix ko ba mu blend yëpp ci sugeer bi gis ngeen nu mel léegi te ma def suma spring onion bi ma jox ko mix waati mix ko ba yëpp blend ak soble bi ak tomate paste bi gis ngeen nu mel mix nanka jaru nga yaakamti nanka gis ngeen suma sugeer bi nu nice spring onion daf ko dee jox ko la bu nice pare dafa am taste tamit foofu noonu then maa ngi def suma seasoning si depends on seasoning yi nga am so bi seasoning bi laa bëgg a def then ma jox ko mix ko yëpp ba mix together ak soble bi man ko mix waaw then ma def suma yeneen spice si boobu suma garlic granules la def tuuti then ma def suma cayenne pepper bi waaw boobu suma cayenne pepper bi la then ma def suma thyme tuuti rek ngay def waaw bu bari tuuti rek mu ngi noonu man ko sprinkle foofu then ma def tuuti xorom rek pour mun am taste bi tuuti xorom bu warta uppa tuuti rek then ma mix yëpp together mix ko yëpp ba mu blend ak soble bi encore mix then maa ngi nii léegi maa ngi def suma nokos bi lu ma wol yëpp suma blended pepper bi tomato paste bi yëpp maa ngi nii sotti naa yëpp ci sugeer bi so maa ngi ko mix ak onions bi mix naa yëpp together mu ngi nii mix naa ko xoolal suma sugeer bi nu mu nice gis ngeen léegi nu mel mu ngi nice mu ngi baax nanka mu nga wàññi sa heat bi pour nga gis mu bañ a xoom si suuf maa ngi di dugal naa suma légume mi carotte laa di ka duga suma ñambi bi suma batanse bi fry ma suma ñambi bi wat soo leen bëggee mu ngeen a fry seen ñambi bi man nii laa ko bëggee mu tay ma def ko ni so batanse baa ngi noonu supame baa ngi nii so dafa depend si vegetable soo leen bëgga man ji laa bëgga suma sauce bi then mix naa yëpp mu blend ak sauce bi si biir nag naa ko bàyyi mu baax loolu suma kaani bu dija bi la te ma def suma ndox pour mu mun a ñor so mu ngi noonu di baax nanka mu nga wàññi sa heat bi mu baax maa ngi yokka ndox pour mu mun a ñor because ñaami bi dafa soxla ndox def naa suma magi seasoning cube bi mu ngi noonu di baax nanka suma légume yëpp ñu ngi si biir maa ngi des suma beneen magi cube bi magi cube yu ndaw laa use so it depends on what you want pour nga def ko sa tooga bi and then maa ngi ni di yëngal pour yëpp mu mun a duga seasoning si duga si légume yi vegetables si maa ngi mix yëpp mu mun a ñor waaw den ma jël suma kubéer bi ma kubéer ko mu mun a ñor so after few minutes ma ubbi suma sugeer bi seet naka la légume yi di def maa ngi des suma poobar bi def naa suma poobar bi léegi at suma poobar bi suma grounded black pepper
then ma mix ko mix bu ndaw kubeer ko so léegi maa ngi xool seet suma légumes yi ndax pare na ma génne ko parce que patanse garden egg bi daf dee teel a tas so dama ko ñëw génne ma def ko in a separate bowl waa génne naa bi gis ngeen nu mel ñor na so dama ko génne def ko side nga gis mu bañ a tas dafa teel a tas patanse suma ñambi bi tamit ñor na suma supame bi tamit ñor na suma cabbage bi maa ngi génne cabbage bi maa ngi ko def side si bowl bi génne naa ko suma carotte bi tamit ñor na génne naa yépp maa ngi génne yépp ma teg ko side waaw mu ngi noonu ñor na kaani bu dija bi tamit dam koo génne ñambi bi ñor na dam koo génne ma génne yépp suma légumes yi teg ko side yépp a ñor waaye soo bëggee mu nga ko fa bàyyi waaye man dama bëgguma mu ñor bi uppa soo foog ma génne ko génne naa ko gis ngeen suma sauce bi nu mel ndox bi yépp ñeer na so dama bëgg a dugal suma jën bi léegi suma légumes yaa ngi noonu so maa ngi dugal suma jën yi léegi suma jën yaa ngi nii nice na mu ngi nii maa ngi ko dugal waaw maa ngi dugal suma jën bi jën yaa ngi nii maa ngi ko dugal mu ngi nii ngeen suma sauce bi nice na léegi maa ngi ko yëngal tuuti pour sauce bi mën a dugal si jën bi waaw pour seasoning bi mu saf paa def sauce bi waaw kubeer naa nag suma sugeer bi maa ngi noonu def naa sauce bi si maalo bi defar naa suma bool bi mu ngi nice ma Chu Ditwirr baa ngi nii mu ngi neex mu ngi nice mu ngi rafet mu ngi nice so guys that's Chu Ditwirr for you. If you guys have any question about this, ask in the comment section below. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Thank you so much guys.